في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات. Hey, tonton maksudnya kata dari mudah sahamu ka alin doi portu parol. Hey, falta ngana adija ale mom yakam tu manya nyarnyo. Man anyum abdir bila hamanta nanyo baba. Teman sa muntol ni no magimendu. De man alaw madara tay mbay ma tele ye. Fang mo dem kër ga siesta. Waaye bala ma dem kër ga fang ma jaar ci femme bi nekk ci koñ bi fii borom restaurant bi i sensibiliser ko. Père nga baal ma mais yow maandu woo de yow yaay piscine paate wala ñun ak sa mbaxana bu ñaw. Déedéet kay am mbokk war naa la xas kenn ma la war man sa mbaxana ma ñaw xanaa gisulaa sa boppa asa ñaari jaaru wala mel ni Fane Ndiaye Endo. Père xoolal rus naa la de bul ma waxaat Fane Ndiaye Endo lu tax nga naan Fane Ndiaye Endo soo ma ko waxaatee dina metti si yow trop. Déedéet kay am mbokk aw ma la menacé man du ma suufar yi la neexal ñooy client de man du ma neexal benn client ba ma tooñ dama raga aw bu dugg voie vocale génn fa toog la xaar rappel moi man du ma ragal de. Père xoolal arrêté oto bi ma wàcc ndax xam naa ne fii su ma fi toogee une minute de plus léegi ma def fi lu may réccu. waa si njëkk rek ma arrêté oto bi léegi wàcc xam naa trop amulaa benn respect. asalaamaaleykum tante restaurant su la nekk a ngi cool. Ali tudduma tante restaurant man Adja laa tudd fii ma dëkk ni Adja lañ may woowee dama woowee Adja. Hey, lii de fi rek la am la jaay si restaurant te wu ne kenn du la ooyee tante restaurant kon képp du restaurant bi waram jaay ñu fataaye. su may tëj sama restaurant du yow yaa ma koy wax waxal li ngay jënd ma jaay la lakkale nga torop. man kay ñëw ma pour jënd te man ba ma ñëw pour jënd saa doo ma jaay ndax doo neexal say client daal ñàngal le client baa xool mu daw. sama ñàngal concerné wu la waxal li la fa indi nga dem sa yoon aw ma temps bu may perte est-ce que yaa ngi may dégg. waaw baax na d'abord dama laa informé chef de quartier ma la nommé porte-parole pour mën a sensibiliser waa koñ bi you understand est-ce que ak maa dégg man gune gi tàngal na ma xol alam na kam jëma utim ko naka permandu la ma loo mën man sa max ne ma ñaw dama ko waroon a en mbaj rek dama ko waroon a en mbaj ba noppay la riir xam nga di bëgg a dee xamee ña kañ a mag la ñu neex rek in wax man waxuma loo sax waaye borom oto bii si kanam nii otaam bi mën a yóbbu gaaraas ab oto mën naa màgget doo mën a tura daw te wane doo ko bàyyi ala boobu léegi mu nekk sama kanam te nangul mu doublé ko. yow si quartier bi la gis yow bu dee nommé porte-parole bi yow yaa fuuy te xamoo sa bopp de. chef de quartier de lu ma gis si man ke iñaan mënu kaa gis teew daa ma iñaane léegi daal bëgg na mu xam ka bés ba koor gi commencé sa restaurant bëgg tijji bëccëg gi wala tooga yow tooga moo lay xëy nit ñi teew daa saf loxo sa brusi rek mën naa yaaxa koor. waa baax na dégg naa la mën ngaa dem sa yoon. man nag maa dem tante restaurant am na la des. nga wax ko te dem sa yoon. dama la bëgg a wax ne yan neex yi la tooga ne di si saraxe na saraxe da baax rawatina si weeru koor te baal saraxe dee ma woo di ma ko jox ma jëla ko yóbbul te baal saraxe dee ma woo di ma ko jox ma jëla ko yóbbul. أنت